saabal.com mooy am mbégte di leen gunge ci weeru koor wu tedd wii ak ay jotaay yu xam-xam yu am solo ngir dundandook yéen weer wu sell wii alxamis june ginnaaw ndogu seen wëppaw laaj ak tontu ci diine Serigne Bara Gueye di ko séq ak boroom xam-xam bu mag muy Serigne Alioune Badara Ndiaye eskay maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou ku bëgg ay kaamil fanweeri xaaj juróom-ñaari xaaj wala ay dolli xasida yu rafet lool seetil waa maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou Baye Sall Touba wala nga woo leen ci 76 395 60 09 wala ci 77 395 60 09 maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou moo leen di may seen waxtaanu ko. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di teewlu saabal.com nit ki ni leen ko saabal digg woon ci jotaay yi nga xam ne da ko war a amal ci koor gi jotaay bi nuy tuddee tontu laaj diine di benn ci jotaay yooyu nu war ko door tey nit ki ngeen koy dégg ci yëgle boobu doon daw ci mbaali jokkoo yi ci kàddu gi nag ngeen ci ànd ak seen mbokku Bara Gueye waaye feggoog Serigne Khadim Bamba Daara ci xarala gi jotaay bi nag nu ci ànd ak boroom xam-xam bu mag boo xam ni dootul jaar ñu koy xamle te muy Serigne Alioune Badara Ndiaye di jàngalekat di gëstukat kon Serigne Alioune Badara Ndiaye noo ngi lay nuyu di la dalal ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaay tontu laaj diine yi nga nuyu mbokk yi lay teewlu nu door a dugg ci laaj yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Mouhamadou Lamine Bara noo ngi leen di delloo ab nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne nooy teewlu jotaay bu am solo bii te di leen ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu sunu koor yàlla may nu ni ñu dugg ci koor ga ñu génn ci set wecc ci ay bàkkaar set wecc ci ay ayib waaye ni nu yàlla sante nu jaamoo ko yàlla doonte mënuwuñ ko noonu sax borom bi nangul ñu rekk ci ak mbaaxam te yàlla bu mu nekk sëñ Mouhamadou Lamine Bara sunu mujju koor noo ngi siyaare mbokk yépp insha allahu rabbi. ok jërëjëf di wax amin ci ñaan yi am solo yooyu sëñ Alioune ngir njëkkanteeg waxtu wi sëñ Alioune Badara laaj bu njëkk bi kii ndongo boobu la tudd mi ngi nekk bitim réew moom day wax ne ñoom léeg-léeg ca ware bi liggéeyukaay yi ñuy nekk léeg-léeg simmi ay daal jafe leen lool ba tax na sax ñuy yegg ci di ko lekkaale buñ dee lekk duñu simmi seen daal ndax ab jullit sañ naa lekk di sol ay daal. alhamdulillah sëriñ Bara diine islaam terewut lekk di sol ay dàll loolu tereesu ko ak doonte nag fi nga xam ne mooy xéewlu di lekk la gën rek mooy mu summi ay dàllam bu fekkee ne am na ak jàppandi waaye daal lu mel ne mbokk yooyu nga xam ne nag dañoo nekk ci xat-xat ba mënuñ di summi seeni dàll fu nu toll ñooñu nag ñu lekk di sol ay dàll dara nekku ci wallahu aalam. ok jërëjëf sëñ Alioune Badara mbokk mi day laaj ne ki ama woon bor koor daaw fayut ko ba koor gi dikkaat ren nii kooku lay laaj moom lan mooy ab àtteem. alhamdulilah sëñ Bara ki nga xam ne dafa amee woon boru koor daaw waaye fayut bor ba koor dikkaat kooku dañuy xool ndax ak càggante moo ko waral. bu fekkee ne ca dëgg-dëgg daal wax dëgg mënoon na koo fay waaye mu sàggan di waaj mel ne ab njóobeen ba fayu ko ba yàlla dogal kooru ren ñëw su baa kooka lislaam da koy wax ne ko da ngay woor kooru ren gi ba mu jeex bu kooru ren gi jeexee nag nga doog a fay sa bor ya nga amoon waaye nag dañ lay àllamaan mooy bis bu nekk rek bis boo woor da ngay joxe mudd nag du so rek li ñuy tuddee liibar moo xam nga joxe jëmmi mudd bi ci boppam ni ki libaru ceeb wala bokk nga joxe njëg la dañ koy àllamaan nga xam ne bu fekkoon ne ku am boru weer la kon dana fay weer ba mu jeex waaye weer bi nag bis bu nekk day joxe mudd bu fekkee yetti fan la amoon ca koor gële jàlloon
ba koor gi ñëw dañ naan ko wooral koor gii ñu nekk bu jeexee sa yetti fan ya nga amee woon ca koorug daaw ga da nga koy fay, waaye bis bu nekk nag bis boo fay da nga joxe mudd. bu ko neexee nag mën naa dajale mudd yépp nekk bu dee ñetti fan la nga xam ne kon kilo liibar lay doon, mu jël kilo liibar joxe ko laata muy tàmbali sax di fay, wala mu xaar ba fay ba àggal jël kilo liibar joxe ko wala njëgga. bu fekkee nag dañoo gis ne ca dëgg-dëgg day dafa am ngànt, la tàmbalee ca koorug daaw ba ca koorug ren amu ci fenn fu mu ko mënoon a fay ndax da doon feebar wala daa nekkoon ci ay mbir yoo xam ne mënutoon a fay, kooka lislaam nag danaan ko wooral kooru ren gi, boo koor gi jeexee fay rek moo lay war, waaye nag deesu la àllamaan. sëñ Baara. jërëjëf sëñ Alioune Badara ci tontu yu leer yi te am solo lool. waaw mbokk mi day laaj, sëñ Abdou Cissé la tudd, day wax ne ndax mënees naa sukkandiku ci meneen réew ngir koor mbaa sukkandiku ci meneen réew ngir wori, moom loolu lay laaj. alhamdulillah sëriñ Baara. waaw waroom xam-xam yi day ci wàllu seenu weer, moo xam ca terute la mooy bu ñuy dugg koor gi, wala ca njeexital ga mooy boo xam bu ñuy wari, dafa am ak wuute boo xam ne xaw naa yaatu, donte dañu ko bëgg a tontu loo xam ne dana tënku. mbokk mi nga xam ne li muy laaj mooy ndax mënees naa sukkandiku ci meneen réew ngir woor wala wari. waaw ay waroom xam-xam de wax nañu ko, ay waroom xam-xam wax nañu ko. kon wax la joo xam ne boo ñëwee ci biir islaam da ngay fekk ay waroom xam-xam wax ko. dafa am waroom xam-xam yoo xam ne dañoo gis ne adduna sépp mën nañ di woor ak a warendoo, nga xam ne ñoom dañ ne ndegam yonante bi ba muy wax ci xadis ba rek dane wóor leen bu ngeen gisee, wori leen bu ngeen gisee. ñoom dañoo jàpp ne yonante bi ndegam wóor leen rek la wax, yëmaliw ko fenn. kon adduna bi daal menn réew kot bu ñu gisoon weer wi adduna sépp mën nañoo sukkandikoo ci ñooña, loolu wax la. am na ñu ne déedéet, loolu day jégg dayoo, waaye li jaadu mooy réew ma nga xam ne ña ca ngay sukkandiku ñu gis weer wa nga ànd ak ñoom ca koor ga wala ca korite la, faaw nag daa war a nekk réew moo xam ne seenug sore du demee noona, teyit seeni heure, seen waxtu du demee noona. bu ñuy nekkee ci fukki waxtu, xëy na yewit na nga nekk ci fukki waxtu wala boog fukki waxtu ak benn wala lu ko soriwut. waaye nag bu fekkee dafa sori lool ba nga xam ne ñenn ña daanaka dañuy xaw a nekk ci guddi ñee nekk ci bëccëg, ñu ne kon su boobaa waruñoo ànd, loola jeneen wax la. am na ñoo xam ne dañoo gën a jegeel mbir mi, ñoom dañoo wax ne faw nag réew mi nga xamee ne da ngay dem di bokk ak ñoom koor, nga ne bu ñu gisee weer nga mën a sukkandiku ci ñoom, da ngeen di tolloo waxtu kott nag, nga xam ne fukki waxtu boo fa jotee yow sam réew fukki waxtu moo fay jot, mën naa am sax simili yéen a koy tolloole. loolu moom la tudd ixtilaaful matalixi, moo di faw nag da ngeen di tolloo daanaka ay waxtu. bu doon Sénégal nga xam ne Sénégal ak lu mel ne Gambie ak Mali boo seetee seen waxtu ñoo tolloo, moo tax ñoom dañuy gis ne mépp réew moo xam ne dafa laa jege ba noppi ngeen tolloo ay waxtu, réew mu fay daal bu ñu gisee weer wa gis gu wér mën ngaa daal di ànd ak ñoom. bal am na ñu jàpp sax ne war ngaa ànd ak ñoom sax, ñoom la ñuy wax. am na beneen wax nag boo xam ne xam naa bu dee Sénégal ñu ma ne tariixa yi ñu bari moom lañ ëpp lu ñuy jëfandikoo, mooy na nga xam ne saxaaba bu tedd ba Ibnu Omar noonu la jëfandikoo woon. moom dafa jàppoon ne ca xadis ba nañ ko nettalee, réew mu nekk ak gisu boppam, réew mu nekk rek ak gisu boppam. nga ne bu dee Sénégal bu ko Gàmbi gisee tamit ñoom nañu séenu ba gis ko, buñ gisee woor, buñ gisut wala asamaan si lëndëm ñu mottali. ñu ne ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loola kenn ku nekk la ko àdd, réew mu mën a doon daal da ngay séenu, bu fekkee gis nga alhamdulillah, boo gisut asamaan si lëndëm la yonante ba santaanoon mooy mottalil fanweer, su ko defee weeru barax lu mat bis ba ca tegu war a nekk bisu koor gi. kon nag bu ñu sukkandikoo ci yaataluk lislaam, kon loola wax la joo xam ne ci biir islaam nangoos na ko, mooy meneen réew nga sukkandiku ci seenu gis te fekk bokku leen am réew. am na yeneen wax nag te moo di ni ñu ko leeralee, yàlla nangul ñëpp. li ci xaw a doy waar daal mooy werante bi ciy am ak ñaaw njort, kii naan lu tax ngay topp kii naan nangam, loolu moo ca doy waar. waaye saa yoo xam ne jullit bi mi ngi tënku ci lislaam te la muy def lislaam nangu na ko rek, xëy na gisin ya moo wute,
ku nekk na ñaanal sa morom kooruk jàmm te bàyyi werante bi ak ñaawante njort bi wallahu aalam. jërëjëf tont li leer na nañ lool. mbokk mi li muy laaj sëñ Alioune Badara mooy ne nit ki kañ la sañ a dog kooram te bàkkaar du ko ca fekk, kañ la ab jullit sañ a dog kooram te bàkkaar du ko fekk ca dog googu mu dog moom la mbokk mi di laaj. alhamdulillah sëriñ Baara, kañ la ab jullit sañ a dog kooram te du ca am bàkkaar loola tontu li dana jàppandi lool mooy bu ngànt amee. saa yoo xamee ne ngànt am na daal sëriñ Baara, jullit bi su boobaa nag day dog kooram. waxuma la sax sañ a dog kooram waaye nag lislaam am na fu jullit bi toll da koy da koy forcer nga ne mënta ñàkkati dog koor ga. lu mel ne bu fekkee ne wér gu yaramam da caa nar a laatikaaf wala mu nar a yàq ak dundam. yooyu nag bari na ay niral. masala nit ki bu waree ba mu yàgg mu feebar di waccooka nga xam ne amatul kàttan kooko daa war a dog koor ga. war a boog nit ki war a woor ba ci digg bi mu war a dem kër docteur ca raglu ba war a dem hôpital am yu muy def yoo xam ne yooyu mënta ànd ak koor mënta ànd ak koor léegi ñu war koo samp ay biteel suba samp biteel googee ñu koy samp biteel nag loola day yàq koor ga mënta nekk kon du mën a woorati. kon daal ngant yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a sañ a dem ba mu yàgg mu dog kooram mooy rek saa yoo xam ne am na gàllankoor mën a mottali koor ga insha allahu rabbi lislaam da koy ubbil bunt. ndax lislaam nag ñu bàyyi xel ne moom bakkan bi lay jiital, du teg kenn loo xam ne mënu ko. borom bi sax nee na ca téere ba man du ma gàll kenn benn bakkan du ma ko gàll loo xam ne attanu ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. sëriñ Baara. jërëjëf sëriñ Alioune ci tontu yu leer yu am solo yi. mbokk mi day wax ne xeeti naan yi nga xamante ni dagan na ab julit naan ko te du ca am bàkkaar ndax da caa bokk ab julit sañ a naan meew mi nga xamante ni mooy bàyyi ko wala soow mi bàyyi ko ci weenu soxnaam. alhamdulillah, ndax nàmpu ci weenu sa soxna mu génne soow ndax soow moomee dagan na. soow mi bàyyikoo ci jigéen ñi soow mu dagan la, soow mu laab la. sëñ Baara, xam nga ne moos doomu aadama bu ñëwee fii ci àdduna xéewal gi ko yàlla di njëkk a defal ci lu muy mos mooy soow moomee di bàyyikoo ci weenu soxna yi. daa fekk nag ne bu nit ki demee ba nekk mu kallaf am soxnaam kooka taamootuñu nag mooy nàmpu ca weenu soxnaam yooyee di ca naan am soow. donte waroom xam-xam yi nee ñu bu fekkee ne da ko muucu ci jamono joo xam ne jamono yi bànneexu la woon dañ doon séq dara suba daal loola dara nekku ci. am maa nag jekk-jekk rek di ko tey di ko naan soowum soxnaam nii rek loola daal taamuñ ko waaye nag nekkut lu xaraam, amul dara lu muy wàññi. sëñ Baara, wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune Badara tontu li leer na jërëjëf. mbokk mi day laaj ne kii dañoo wax ne dafa mën lut soxnaam dara waaye ñu wax ko na ko ab liggéey dañ ko liggéey maanaam njabar te moom mu gëm ne njabar moom ab julit waru koo def. waa léegi moom ndax day dem dindee ko ni ki dañ koo njabar ndax njabar la koy dindee wala am na leneen lu ko lislaam tegtal lu mu ko mën a dindee. alhamdulillah sëriñ Baara, ki nga xam ne dafa yor soxnaam mu mel ne daf ko mënadul lu bari, dafa tële ci soxnaam te fekk loola lu ko dab la, ñu wax ko ne ko ab liggéey moo la ko def. xam naa lees war a njëkk a gëstu mooy fu ñu teg jekki-jekki rek ne ab liggéey moo ko def. sëñ Baara, warees na di wattandiku moos lépp lu dal doomu aadama rek la ñuy njëkk a xalaat mooy lii ab liggéey la wala njabar la, ndax loolu dana indi ak noonoo diggante doomu aadama yi te dana jaxase. ndax boo xasee man ak njabar la muy tekki mooy jéem a xool kon kan moo def njabar gi. su ko defee nag bu fekkee amoon na aawo ñu tàmbali di xool aawo bi, bu dee amoon na ab goro bu mu xaw a ñàkk déggul ñu tàmbali daan ne moom la. kon waras na di teey ba lu ñoo tëtëb ne lii nangam la ak njabar la, dañ maa liggéey, dañ maa def nangam. ndax it nag am na yeneen jàngoro. moo tax la gën rek mooy képp ko tawat yu mel noonu dal ak lu ko nuru nga njëkk a dem ca raglu ba mooy hôpital, jéem a dem xool ña nga xam ne ñoom la yàlla may ci xam-xam ca wàllu woowee
amaana boo demee foofa ñu gis lala dal lan moo ko sabab. loolu mooy benn bi ba ca tekee bu fekkoon ne jullit bi wóor na ko ne rek dañ koo njabar nga xam loolu amu ca sikk sàkk su boobaa nag moom it du sañ a dem ci ab njabar waaw du sañ a dem ci ab jabar ndax dem ci ab njabar moom dañ koy tere ci lislaam wala yuflihu saahiru haysu ata yàlla nee na ab njabarkat ak mboolem ko yaakaar seenu mujj du baax seenu mujj du baax duñu am ndam mukk donte nag mën nañoo def dara ba mel ne génn nañ ca waaye rek duñu am ndam mukk ndax jullit bi yàlla borom bi da ko wutal saafara ci lépp lu mën a doon kon jërut muy jëggaani bu fekkee jullit bi dana man dañ maa njabar faw ma dem ca njabar ba dafa mel ne kon daa jàpp ne ci lislaam amut lu mën a dindi ak njabar te alquranul karim amut lu ko gën a gaaw ci dindi ak njabar bari na lool sëñ Baara ay aayaat yoo xam ne day dindi ak njabar di dindi ay def-def di dindi ay mbir loola boo demee ca ña nga xam ne xam nañ ko ca gëstu ja yaatu na lool. am na tamit ay xeetu mocc yoo xam ne ki yàlla yónni woon Sayyidina Muhammad moo ko indi woon nga ne daana ca mocc ñoo xam ne cat dale la jàpp wala seytaane wala njabar wala nangam yooyu tamit bari na fi lool am na sax ñoo xam ne dañ koy liggéeyee waaye daal nañ wattandiku nun jullit ñi jafe-jafe yu ñu am rek sunu xel fa muy njëkk a dem mooy ci wàllu njabar déedéet nañ xam ne yor nañ téere boo xam ne yàlla defal nañ ci lépp boo demee ci alquran bari na ci ay ayat lu mel ne fallaxi lu mel ne naasi lu mel ne ayatul kursi yi lu mel ne laqad jaakum lu mel ne yenn aaya yi nga xam ne dana di dindi njabar lu mel ne qaala Muusa maa jitum bihi sihr inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amal al mufsidin yooyu yëpp ay xeetu ayat la ak yu bokkut ak ñoom yoo xam ne dana ko dindi kon nag jullit bi daal lépp lu mu soxla na geestu ñëw ci téere yàlla bii na geestu dem ci waxi yonante bi bu demee rek dana fekk lu ko mën a dindi waaye fukki xelam ak juróom nag bu mu xalaat lépp lu jëm ci wàllu njabar ndax bu fa demee dana boole yóbbu bàkkaar ba noppi sunu borom nee na ay mbiram daal du jub wallahu a'lam. mi ngoog ab jullit daal war nay wattandiku saa su ne loo xam ne mën naa jur diggam ak ay morom jullitam ak noonu loolu na kon bokk na ci lu jóg rek nga jiñ ko ab liggéey. jërëjëf sëñ Alioune Badara mbokk mi day laaj dafa wax ne jigéen ji daa baaxoo woon moom bu amee bor ci weeru koor daraan xaar ba weeru boroxlu wi ñëw mu fay bor yi mu amee ci weeru koor daaw na bi mu amee bor ci weeru koor yi mu ne day xaar baraxlu wi ñëw yàlla dogal nag bi baraxlu wi ñëw moom fekk na ko mu nekk ci ëmm boo xam ni jege na juróom-ñetti weer nga xam ne ëmm na ba diis moom ba yëg ne mënatut a woor kooku moom luy ab àtteem. alhamdulillah sëriñ Baara waaw li nga tàmbalee say kàddu day moom lu mat a bàyyi xel la sëñ Baara jamono ji bokk na ci li ko tas mooy ay ñaaw njort ndax gëm ay njabar gëm ay sëriñ sama paa ba ak sama góor ga ak sama nàngam sa doom baay yu bari doon na ngoo jëflanteeg ñoom moom daal bari na ay kii bari na ay mbir yàlla na yàlla musal ñu ci gëm ay xeetu njabar ak ay xeetu yëfi ceddo sëriñ Baara soxna si nga xam ne dafa am mboru koor mu ne woon na xaar ba weeru barax lu ñëw ngir mu fay ko xam naa def na lu gënut ndax dañuy wax ne kun ibnu waxtik maanaam bul xaar ëllëg li nga war a def daal def ko tey rek kon néegi loola baaxut ndax doo xam ëllëg bu ñëwee doo xam sax ndax ëllëg dana la fekk wala déet wala boog ëllëg bu la fay fekk ndax ci yan jamono ak yan dana la fekk ci ay xat-xat wala déet comme ni mu dalee soxna si xaar na baraxlu fekk ko mu tollu diggante waaye li ma ci jaaxal it nag sëñ Baara mooy kon day mel ne laataa baraxlu ñëw it soxna si xamoon na ne baraxlu buy ñëw dana fekk ëmbam bi sori te taxutoon mu fay kon dafa mel ne soxna si moom naka jekk ëmboon na ndax ndekem bi mu ñëwee ci baraxlu bi mi ngi toll ci ay juróom-ñetti weer kon laataa baraxlu bi booba xam na ne mënoon na koo teel a fay kon mënoon na koo teel a fay waxalaa kullin ak lu ci mën a am liñ koy laabire rek mooy lépp lu ñuy def wala sax day wax ne lu baax boo koy def danga ci ay gaaw bala caa cata dugg moom nag dal na ko ndax bu fekkoon ne ba ëmb ba amee ay juróomi weer ak nàngam loola fay gi dana yomb waaye daal ndekam baraxlu bi mu ñëwee moom jàpp na ne mi ngi jege weeram te jàpp na ne mënta boole ëmb bi ak koor gi waaw su boobaa rek na muy def rek
mooy bàyyi ba mu jàppandi ndax amul werante ne kon weeru koor moom duñ ko waxaale ndax ndekam ci juróom-ñetti weer la nekk daanaka weeru koor buy ñëw kon day fekk mu nekk ci ëmb ba sori lool wala boog sax mën naa am mu am doom te bu amee doom daanaka dereti wasit yi muy gis ak jamono jooju ngir mu may ko mu woor léeg-léeg mën nay jafe donte léeg-léeg mën naa nekk ak lu mën a xew daal borom boobu ak weeru koor bi nga xam ne moo ciy tegu day bàyyi rek ba lépp xaw a sori su ko defee nag mu boole lépp fay ko waaye buy fay nag bor ba mu njëkkoon a am moom la njëkk a fay bu noppee nag bu fekkee ne weeru koor gi nag da ko fekk ci xat-xat ba mënu koo woor mu doog cay fay weeru koor gi buy fay weeru koor gi nag fanweeri fan rek lay fay bu fekkee dafa tàmbalee ci aw weer nga xam daa bàyyi ba weer wi ñu ne tey la benn fan mu tàmbali kon weeroo rek lay woor fa weeroo yam nag mën na faa yam bu dee weeroo yaar fukk ak juróom yent la mu woor ko bu matee fanweer mu def fanweer bu fekkee tàmbaliwul ci weer nag wala tegalewu ko day def bu tayee mu woor bu ëllëgee kon su boobaa day woor ba mat rek fanweeri fan waaye nag képp ku war a fay daal na nga ko gaawee te bañ koo yeexe ndax naaxaar ba ëllëg xamoo dañ ko fekkee xamoo boo ko fekkee ci lum lay fekk wallahu aalam. ok jërëjëf sëriñ Alioune Badara ci tontu yu am solo yi kon mi ngoog lu baax dees koo waaj mbokk mi day laaj ne da doon julli ci niral julli goo am ni ko jóg ñeent la waaye moom julli na ba ca digg ba la muy nattable daal mooy julli gi man maa ngi ci sama ñetteelu rakka wala maa ngi ci sama ñeenteelu rakka mu ne nag moom kon nan lay def sëriñ Alioune. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara julli waroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay fuqaha dafa am wax ju siiw ju ñuy wax moo demee ca sëriñ Tuuba ca téerim ba aljawharu nafis andi na ko fa ne ashakku fi nuqsaani ka taxqiiqi maanaam julli dañ lay wax ne la saa yooyu sikk sàkka mat na wala matut da ngay jàpp la gën a néew da ngay jàpp la gën a néew yow daal yaa ngi sikk sàkka julli gi mat na wala des na te mujjoo ca am lu leer jàppal ne kon des na nga jóg mottali ab rakka boo rëppee def sa baada salaam wala boog yaa ngi sikk sàkka man ci benn laa nekk wala ñaar kon benn mu gën a néew ñaar jàppal ne ci benn nga nekk nga jóg andi ñaar booy sikk sàkka ndax yaar laa tolloon wala bii ma nekk ñett la wala ñaar la jàppal la gën a war jàppal ne ci ñaar nga nekkoon nga jóg andi ñett kon nag booy sikk sàkka julli naa yenti rakka kon julli gi damaa war a toog taaya wala boog ndax sax ñett laa julli te amoo ca lu leer jàppal ne ñett nga julli nga jóg indi beneen rakka boo sëlmalee nag faaw nga def baada salaam kon saa yooyu sikk sàkka rek jàppal la gën a néew nga jóg mottali waaye bu julli gi jeexee nag ba nga sëlmal faaw nga indiwaat ñaari sujjóot yoo xam ne moom ngay toroxale seytaane wallahu aalamu sëñ Baara. jërëjëf sëriñ Alioune Badara ci tontu yu leer yi mbokk mi day laaj ne ndax nit sañ na nijaayam denc soxna bàyyi soxna sa moom jarbaat bi mu wëlbatiku takk jigéen googu yi nga xam ne nijaayam moo ko dencoon ndax loolu dagan la. alhamdulillah sëriñ Baara ndax nit sañ naa takk soxna si nijaayam bu fekkee nijaayam daa faatu wala nijaayam fase ko waaw ci lislaam dagan na ci lislaam dagan na donte nag bu dee fii ci réew mi moom dafa mel ne aada ji taxul mu nangu ko lool te lislaam it léeg-léeg bu fekkee aada dafa sukkandiku ci lu rafet ak luy defar mbokk lislaam dana cay ànd kon daal bu dee ci lislaam ñaar daal la ñuy tere ñu fase seen soxna wala ñu faatu bàyyi fi soxna nga di ko denc ku njëkk ka mooy kala jur ku mujj ka mooy ka nga jur yow waaw ki nga xam ne moom moo la jur muy sa waajur wala muy sa maam moo xam dara jur wala mu jur sa baay ñooña seeni soxna araam nañ la ba adduna tukki kaccate ko mooy ki nga xam ne yow yaa ko jur mooy sa doom soxnaam ba tey xaraam na la mënoo koo takk ña ca tegu nag xaw laa jege xëy na rek di ko wattandi ko di takk seeni soxna ngir xëy na mën na am lu mu yàq ci wàllu ak mbokk ak yu mel noonu ci ak jege ba mu ëpp mën na am lu mu ca yàq waaye bu dee ci lislaam nag sa nijaay bu fasee soxna mën nga ko takk dagan na nag dara nekku ci wallahu aalam. jërëjëf sëriñ Alioune Badara mbokk mi day laaj ne da doon tukki boo xam ni mën na doxub wàññi mu dem ba am fu mu yegg gis fa jàkka mu am mbooloo ne fa di julli ndax moom day
dugg ci jàkka jooju julli ànd ak mbooloo ma bañ a wàññi wala day bañ a dugg ci jàkka ji wàññi ni ko sunna digale ak it ndax yéene ji maanaam am yéene wàññi ci boppam sart la ci nit ki faaw mu door a mën a wàññi. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara ki nga xam ne dafa nekk ci tukki nga xam ne sart yee ñu sartoon daja na ci moom ngir ñu sunnaal ci moom mu mën a wàññi julli bu nu nee wàññi julli nag lees ci jublu rek mooy gépp julli gu nekkoon yeenti ràkka mu def ko yaar loolu ci ngay dégg ne kon lu mel ne suba julli suba ak lu mel ne julli timis moom ñoom deesu leen wàññi kookee nag bu fekkee ne benn bu beroo julli moom dong kooka mën naa wàññi bu fekkee dafa beru di julli moom dong mu doon lu mel ne tisbaar la moom mën na koo wàññi bu fekkee nag day dem ca mbooloo ma di ki daa bëgg a dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo ma kooka moom wàññi du ko mënati ndax day bokk ci yiitee nga mën a wàññi mooy ñu jiite la ki lay jiite bu fekkee moom day matal yow doo mën a tee wàññi doo mën a julli sa yaari rakk yow daal di sëlmal daane man damay wàññi déedéet boo ko defee sa julli day yàqu kon saa yoo xamee ne yow sa sunna mooy nga wàññi yow nga dem topp ci ginnaaw koo xam ne day matal subaa kon yow faw da ngay matal doo mën a wàññeeti. léegi nag laaj bi mooy ban moo gën ci ñaar yooya maanaam yow ñëw nga ci dëkk bi mën ngaa julli yow dong te wàññi ndax da ngay beru julli yow dong ca wàññi wala boog da ngay dem ca jàkka ja matal te am julli mbooloo loolu am na ay wax waaye waroom xam-xam yi dañuy wax ne dem bu fekkee ne amoo ñoo àndal wàññi bu fekkee am nga keneen koo mën a àndal nga xam ne yéen ñaar ñëpp da ngeen a ànd wàññi tisbaar nga xam ne da ngeen mën a am tuyaabay julli mbooloo borom ak tuyaabay wàññi su boobaa loola moo gën bu fekkee nag dara sosu fa ludut nga julli yow képp te wàññi faat mbooloo ma wala nga ànd ak mbooloo mi tamatal nee ñu su boobaa ànd ak mbooloo mi tamatal moom mooy gën ndax lan ndax tuyaabay ji nga xam ne dañ koy séenu ci julli mbooloo ni ko yonent bi jàngale woon nga ne julli mbooloo moo ëppee doole julli kenn yaar fukki daraja ak juróom-yaar loola dafa bari maanaam yow boo jullee yow donc bu ñu la fayee benn ka jullee ci mbooloo ma danañ ko fay maanaam benn boobee danañ ko fay maanaam yokkal ko ca ñaar fukk ak juróom-ñaar moo tax ñu ne kon su boobaa ànd ca mbooloo ma te am tuyaabay julli mbooloo moo gën beru julli yow kese ngir sàmmonteeg wàññi téewul nag boo beroo julli yow dong wàññi loola ba tey téewul baax na te da nga am sunnas tuyaabay ku dundal sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki nekk ci tukki buy julli maanaam day yéenee wàññi waaw saa yoo xamee ne mi ngi kàppar di julli na def ci xelam ne tisbaar gii dama koy wàññi takkusaan ji gee gi dama koy wàññi amaa nag bu dee nag jamono ja muy tukkee moom jërut nag muy tukki naan maa ngi tukki su ma àggee mboora damay wàññi déedéet jëru ko ndax jëmmi tukki bi ci boppam lii tax mu mën a wàññi wala mu ñàkk a mën a wàññi ajuwul foofu mi ngi aju rek ci sàrt ya daje mooy fi mu jógee ak fa mu jëm bañ xoolee dem bi rek wala dem nga xam ne deesul xool dem bi ak dikk bi dem bi rek buñ ko xoolee gis nañ ne gën gaa néew mën na juróom-yaar fukki kilomètre ak yaar mat na ko am na ñu ne juróom-ñett fukk wala am na ñu ne juróom-ñett fukk ak juróom tayit fa mu nekk fa mu jëm du fa def lu ëpp ñetti fan benn fan wala ñaar wala ñett mu yitteem jeex mu dëppaat tayit nag mu bañ faa am soxna soo xam ne soxnaam suñ ko may ba jébbal ko la bu fekkee yooyu daje rek moom mën naa wàññi moo tax jërut muy tukki naan maa ngi tukki su ma demee nga xam ne bu xasee ba tukki jërut mu naan man kat ba may ñëw yéene wu moon wàññi déedéet ajuwu ko waaye nag heure bu kàbbaree di julli nag dana yéene ne julli gi du ko matal waaye da koy wàññi wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ Alioune Badara ci tontu yu am solo yi laaj bi itam ci julli la jëm niki bii rek day wax ne ñaari rakkay fajar ndax mënees na koo julli njëkk nodd gu mujj maanaam njëkk salaatu gi ak it ñaari rakkay fajar lan lañ ci war a tari. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara yaari rakkay fajar dafa am waxtu woo xam ne li fekk jotut deesu ko wala deesu leen mën a julli waxtu woowa nag mooy salaatu mooy noddug salaatu kon loolu defe naa tontu na laaj bi sëñ Baara daal li fekk déggoo noddokat bi di nodd gu mujj wala boog nga am sa
nga xam waxtu wi nga xam ne xam nga ne waxtu nangam moom la julli di jot ma ne déggoo nodd waaye xam nga waxtu wi ndax ñooyam rek ndax nodd gi dalay yëgal rek dalay fàttali li fekk loola amul rek mën ngaa naafila mën ngaa def leneen waaye yaari rakk fajar moom mënoo ko julli moo tax mook julli suba ñoo bokk wenn waxtu ni nga xamee ne mënoo julli suba te dégg ko ñu nodd gu mujj gi yaari rakkee fajar mëneesu koo julli lu dul ne dañoo nodd kooku nga xam ne noddkat bi wax as-salaatu xayru min an-nawm kon loolu mooy waxtoom kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñenn ñi nag dañuy defe ne boo jullee yaari rakkee fajar dangaa war a toog lu yàgg doog a julli suba déedéet loolu amut ab diggante bu ñuy xaar bu dee waa jàkka ja moom mbooloo mi la ñuy xaar wala ku ñëw da ngay julli yaari rakkee fajar ñu toog di xaar ngir mbooloo mi dajaloo amaa bu fekkee yow xaaroo kenn sa kër nga nekk bu ñu noddee salaatu rek mën ngaa jóg julli yaari rakkee fajar boo sëlmalee bu la neexee rek jóg liqaam te ci yaari rakkee yi nga xam ne mooy yaari rakkee suba lan lañu ci jàng bu dee ci yoonu Maalik lañu taamu mooy nga yem ci faatiha rek loolu la boroom xalil yaxal te téere yoo demit dara ci mazhabu Maalik loolu nga cay fekk teewul nag rot na ci xadis ñu mën cee jàng kaafiruuna qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad ca xadisub sayyidatuna Aïsatu Ba naka noonu leneen loo ca jàng lu bokkut ak loola ba tey baax na waaye bu dee ci yoonu Maalik daal lañu sopp ci anamuk sopp mooy yem ci faatiha bañ koo weesu am na ci ay woroomi xam-xam ku mel al imaamul Ghazali ma ngay wax ne ku ca jàng alam tara ak alam nasra saa borom dana la aar dana la wattu wax ju mel noonu ñu bari toxalaat nañ ko indi ko ci seeni téere boo demee ci masalik sëñ ba jëlee na ko al imaamul Ghazali indi ko foofa waaye daal mu dee ci li ñu jàng daal ci mazhabu Maalik moom ñoom dañoo bëgg rek nag kuy julli yaa rakkee fajar na yem ci faatiha kott rek nag wallahu aalamu sëñ Baara. jërëjëf sëriñ Alioune tontu yi leer na lool mbokk mi day laaj ne moom ci xar kanamam ci fi féeteeg ab bëtam dafa am ab taab bu metti lool bu dee sëlmu nag ba yegg si ci te dëgg-dëgg mënu koo laal ndax aw metit te bu ko jéemee raxas itam nee na amaana mën naa solu ndox kooku naka lay def nee na. alhamdulillah sëriñ Baara lislaam du sant kenn ngay lor sa bopp wala ngay def loo xam ne day doyatal sag wér gu yaram ki nga xam ne day jàpp te ci cëri njàpp mi mu am ci ab góom wala lakk-lakk wala ni nga ko waxee neewoo lu mel ne xeetu taab ak lu ko nuru kooku daal lislaam da koy laaj rek lislaam da koy wax ne ko bu fekkee sa neewoo bii nga am wala sa góom bii wala sa lakk-lakk bii ndax mën nga cee jàppoo noona na nga daa jàppoo bu ne waaw ñu ne ko kon bismillah bu fekkee nee na déedéet te dëgg-dëgg daal taab gi wala nangam bi mënuma koo raxas na ma ko baaxoo defe lislaam da koy wax ne ko kon danga koy masaa maanaam yow boo raxasee lépp ba jub ko danga koy xaw a wër teggi ko boo noppee sa loxo bu tooy boobu ngay raay ci kaw nii rek ndànk waaw ndax loolu dan la gaañ mu ne déedéet loolu moom mënumaa gaañ ñu ne ko kon noonu rek ngay def jeex na su ko defee da nga àggale sam jàpp yeneen yi nga war a raxas nga raxas leen sëñ Baara bu àggoon ci ne taab gi day moom wala góom bi àgg na ci foo xam ne mënuma koo laal dañ koy laaj ne ko ndax mën ngaa teg dara ci kawam mën ngaa teg ab jang-jang bandaas wala dara su ko defee nga masaa ci kawam bu nee waaw loola mën naa nekk sëñ Baara àgg na ci bu demoon ba ne tànk bi daal wala loxo bi wala jëbi àgg na foo xam ne moom mënuma koo laal moom daanaka su ma ci tegee sama loxo sax mu tàmbalee metti lislaam àgg na ci da koy jéggal cër ba ne ko kon nag xoolal cër yi nga xam ne am na ak wér nga jàpp ci cër yooya bépp barab boo xam ne nag dafa am loo xam ne mënoo koo laal kooku da nga koy tëb jàll loolu la ñu tudde ci fiq njàpp moo xam ne njàpp mu manqué la wallahu taala alamu lii lépp nag day wane saa borom ni mu defee ak jàppandi ci mbir yi ba nga xam ne saa yoo xam ne mbir yi diis na rek borom téere ba sax nee na wa kullu ma shaqa rek fa anhu yufa li xusrihi wa diinu yusrun lutfa Cheikh Mouhamadul Bisaar moo ko wax ca téere ba ashalul masalik wallahu aalamu sëñ Baara. jërëjëf sëñ Alioune Badara ci tontu yu am solo yi mbokk mi day laaj ne day gis ci statut yi WhatsApp yi léeg-léeg baal naa leen àq baal leen ma àq nit ki man bu ma gisee statut boobu
ne ndax gis ga nit ki gis rek ndax loolu dana firnde ne àq ja doxoon seen diggante jeex na ak it ndax yemoo na ma fekk nit ki toog ma jox ko loxo ne ko baal ma àq munoo baal naa la ndax moog baal na àq yi ñuy gis ci istat yi ñooy am. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara waa baalu xaq goo xam ne da nga ko taf ci sa miir sa estati baalu àq googa day xam naa ne moom doxiinu jamono ak mbaali jokko yi ni mu tënkoo moo dem ba àgg fa waaye nag yombal ko lool nga xam ne li nga war a baalu àq nit ñi doo ci jéem dara da ngay jekki-jekki rek bind sa miir baal daal di dem sa yoon loola nag daanaka njariñ la moom du bari teewul nag képp ku ca yam te jàng ko te am yéene baal ko xaq teewul mu baax waaye baalu xaq daal moom nit ki da ngay xool la ya nga man nga def ko la nga mënul nag nga doo koy àggale foofa loolu ci niiral ñi nga xam ne xam nga leen te jàpp ne yéen a dëkk ndax baalu xaq mi ngi tàmbalee ci sa waa kër sa soxna sa bopp ndax da nga ko tooñ moom it din la tooñ say doom yi sa ñi nga dëkkaaleel ci kër gi baalu leen xaq xool dëkkandoo yi nga baalu leen xaq ba nga def la nga man la nga mënul nag mooy ñi nga xam ne yor nga seeni numéro kenn ku ci nekk nga topp ko naan ko baal ma xëy na loolu mënoo ko su boobaa nag nga doog a nag def ak yaatal dada maa ngi jéggulu kat képp koo xam ne nangam ñaareel baat doo ñëw rek bindu ko rek dem sa yoon ndax loolu day wane ak ñàkk yittoo sëñ Baara bari na koo xam ne wax dëgg yàlla moom mi taf photo nataalu baal ma xaq bi sax daanaka nag taxul mu ñor ko lool waaw kooka nag da ngay gis ne daanaka moom kon la muy def ñuru ko waaye bu fekkoon ne nit ki xool na lam man lépp mu def ko ba àgg ca ba bëb sës ña nga xam ne mënut a àgg ci ñoom mën a jox ku nekk loxo nag mu wut beneen jumtukaay bu mu jaar ca jumtukaay boobee ngir jublu nag ne tey bu koy def nag moo ànd ci ak pëstéef li ñu tuddee sérieux ànd ci ak pëstéef bu neex sax mu def vocal damaa mënta jox ñëpp kat kon képp ku jàng sama nangam bi maa ngi lay tàllal wax di la jéggalu ngir yàlla nangam ñu xam ne jox na ko yitte waaye daal yo gis ab photo rek ñu sànni la ko nga jër daal di sànni daal ne baalu xaq nga ci jublu daanaka sax yéen a ju sell daanaka amoo ko ci waaye saa yoo xam ne la nga man def nga ko la nga mënul nga am ci yéen a ju sell ak pëstéef def ko nga xam ne loola nga ci jublu képp ku ko jàng moom it te am ci jubluwaay booba rek loola nag day nekk ak baalu xaq kon amul werante ne baalu xaq goo dem ba ci nit wala nga woo ko téléphone ne ko baalu ma xaq jàmmante masla te am ci yéen a ju sell xel mënta nangu nag mu yem ak rek loo xam ne moom dañ ko estati rek wala lu ko nuur wallahu taala aalam. jërëjëf sëñ Alioune ci tontu yi kon mbir mu nekk nit ki war na ci am pas-pas bu sell te mooy yéene joo xamante ni jubluwaay mooy ak sellal mbokk mi day laaj ne dafa gis ne li ëpp ci jigéen ñi la ko gën a seetlu nee na julli moom fonkuñu ko daal ci yeneen weer yi waaye day gis ne weeru koor duñu koy fonk lool muy wax na nag ndax ñoom dañoo taamu ci ñoom ñuy julli weeru koor rek wala ñoo góor ñi daal ñoo bokk yam weer yëpp lañu war di madal seeni julli. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara loolu nag lu reelu la loola du ci jigéen ñi rek sëriñ Baara danoo seetlu ne dafa am njóobeen yi xam naa njóobeen ni lay doon ma ñoo xam ne ñoom jaamu yàlla ci weeru koor rek daanaka lañ koy def moom lañ ko jagleel ni nga ko waxee bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ne maanaam weeru koor mënoo ñàkk naafila nga ne ñoom dañoo jàpp ne sax ne naafila gi dafa bokk ci sarti koor gi nga ne léeg-léeg sax da nga gis koo xam ne léeg-léeg du woor la muy layee na wóor mooy damaa naafile wut wala boog mu yéene woon a woor bu noppee du woor moo xam kooru faratal wala muy kooru ngàtt nga waaye du woor ndax daanaka naafile wu ma xam naa ñuy leeral foofa ne koor ak naafila jotewuñu dara naafila la dafa gën a baaxe ci weeru koor waaye weeru koor gi balaa ñëw fekkoon na naafila mu nekk fi rek moo xam naafila guddi moo xam naafila laataa nga julli tisbaar moo xam yu bare kon nekkut ne naafila wala ñàkk naafila day yàq wala muy defar xakay dana gën a baaxal dana ndax wut tuyaaba la te weer la woo xam ne posé la am posé maanaam occasion la boo xam ne dañ ci war a giiroo kon loolu mat naa bàyyi xel ak lu ci mën a am daawoo julli bu weeru koor ñëwee nga julli bu jàllee nga bàyyi ko loola moom amul benn njariñ julli dees koy def ci sunu giirug dund waaw saa yoo xamee ne doon nanu mukallaf Sëñ Baara julli dañ koy gàll ci sunu loos loola nag duñu tegge ko mukk lu dul yenn ngant yi nga xam ne lislaam may na ko dama ne koo xam ne dafa wérut ab dof la dafa amul xel wala koo xam ne day gone
wala bu dee jigéen mu gis dereti baax wala dereti wasin bu dul loolu julli du la teggiku même boo mënta taxaw dañ laan mën ngaa toog julli wala nga tëdd julli ba ci ki tawat sax ki feebar dañ koy julli doo kon nag julli moom amut bu dee koor ak bu dee ñàkk koor laataa koor da ñëw julli ngi fi woon bu koor ñëwee kay xanaa dañoo bëgg a julli gi gën a yokk njàng ma alxuraan ma gën a yokk waaye nag bu koor ñëwee ngay julli bu koor jàllee nga bàyyi kooku nag day nuroog la alxuraan waxoon ne yuxaadicuuna allaha walladina amanu waaye wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun yàlla ne dafa am ñoo xam ne dafa mel ne bu ma koy seet dafa mel ne dañuy jéem a naxanteeg man waaye xamuñu nag ne seen bopp rek la ñuy nax waaye dañ koo yëgut wallahu a'lam. ok jërëjëf Serigne Alioune Badara bu dee ñu mën ne cekkeen yeeg njaween yi sax di ñoom seenu farlu ci njëlbeenu koor la waaye bu ñu demee ba jege xaajal moom ñu daal di bàyyandiku mbokk mi dee laaj Serigne Alioune xam naa ne mooy nekk bu jàllee ñaari laaj daal moo ñu desee jotaay bi ñu yemale ko foofu ba yeneen jamono mbokk mi day laaj dafa wax ne kii da ab jaaykat la day yaxantu jënd naka jaay moom nag buñ ne njëg yi yokku na day daal di yokk ca saasa donte am na lu mu dencoon jëndoon ko lu yomb nag waaye buñ ne wàññi nañ daal moom du wàññi day bàyyi ba lam jëndoon lu seer jeex mu door a wàññi kooku luy ab atteem. alhamdulillah waaw jaaykat bi nga xamee ne moom day yaxantu dañoo bëggoon mu yor xol boo xam ne xol bu ëmbal yërmande lay doon ci askan wi suñ baara danaa faral di jàng waaw bayit woo xam ne ma demee ca téereb Cheikh Ahmadou Bamba ca Nahju Qadaa'il Haaj fa la ko wax damay wax ne bu fekkoon ne adduna bi ñëpp jëfe nañ bayit woo kott yem ca jàmm rek moo fi am kenn du am loola naqari ci kenn te mooy fa muy wax naan wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka bu fekkoon ne lépp looy waaj a def nit ñi nga danga koo natt sa bopp lépp looy waaj a def njabootu jàmbur nga natt ko ci sa njaboot lépp looy waaj a def waajuru jàmbur nga natt ko ci sa waajur nga xool ba xam ne ku la ko defoon dan la neex ngay doo ko def su boobaa kon adduna sépp ci jàmm rek la ñuy nekk kon commerçant bi nga xamee ne saa yoo xam ne dañuy yokk nañ njëg yi moom lam jënde woon yokkut mu daal di gaaw yokk fa saasa te buñ ne nañ wàññi njëg yi mu doog wax ne man kat damaa amoon stock bu jeexut ndax kooka loolu rek lay tekki li ma wax rek mooy daal di ñëw da ngay gis ne kon bu fekkoon ne moom mooy jënd moom na bàyyi xel ne bu fekkoon ne moom mooy jënd ñu def ko lu mel noonu dana gis ne dañoo jalgati ci kawam kon nag li jaadu mooy la nga sukkandiku woon ba tax nga ne lii moo tax ma yokk nga la nag bu demee ba wàññi jotit nag bul sukkandiku ci leneen lu bokkut ak loola kon daal kooka dafa mel ne day xool lu topp bakkanam ndax ndegam lam jëndoon jeexagut ñu ne wàññi nañu mu daal ne man kat la ma jëndee woon daa bokkut moo tax ñu nangul ko loolu mu nekk lu yanu maanaa waaye nag fa jafe-jafe ba amee mooy fa safaan ba amee mooy buñ ne wax dëgg yàlla yokku nañu fekk moom lii yokku ba mu koy jënd yokkuwutoon mu daal di gaaw yokk ko fa saasa loolu nag la muy indi rek mooy koo xam ne buy liggéey alal rek moo koy yitteel du bàyyi xel du am yërmande ci nit ñi waaye du ci jéem a wut barke te nag bari le wolof nee na barkeel le moo ko gën wallahu a'lam. jërëjëf Serigne Alioune Badara ci tontu yu am solo yi kon lii mooy sunu laaj bu mujj ngir ñu tëj jotaay bi Serigne Alioune kii dafa wax ne dafa amee tawat yi ñuy wax asthme dafa asthme am pompe bu mu jëfandikoo pompe bopp daf koy pompe ci gémmiñam léegi bëccëgu weeru koor ndax moom mën naa boole woor ak di jëfandikoo pompe boobu. alhamdulillah jërëjëf Serigne Baara waaw koo xam ne dafa asma ndax mën naa woor di jëfandikoo pompam tontu li mooy waaw ndax pompe boobu kat daa nekk loo xam ne luy dimbali aji asma ji la asma xam nga daa bokk ci tawat yi nga xam ne defe naa du wér maladie chronique tawat yi nga xam ne duñu wér moo tax kooku noonu rek la mën a def ndax bu fekkoon ne dañ ne ko bul woor te bëgg koo fayloo buy fayit day yoraat pompe ba rek kooku giiru dundam noonu rek lay def bu ko fekkee ne amut xanaa lu ko saafara léeg-léeg nag nga am ñu ko am wax ne wér nañ wala gëj na leen a daaneel waxalaa kullin ku tawat daal feebar boobu yi ñuy wax asma bu weeru koor ñee mën naa woor te it nag mën na di jëfandikoo pompe boobu yi Sëñ Baara wallahu taala aalam kon dafa mel ne foofu la ñuy wàccee sunu kàddu lii mooy li yàlla dogaloon mu teew fi ci ay laaj day mel ne ñu ngi ñuy wax ñu laaj yi bari woon na lool waaye lii moo ci jàppandi ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul nu lépp loo xam ne jub na ci te leer te ñu jariñoo ko ci
nu sante ko yàlla xam ne moom rek la du kenn loo xam ne nag nekk da ci njuumte wala mëtu wala mu desee leer loolu moom bu mu leen bett ndax matadik doomu aadama la noo ngi dollee ñaan bokk yépp rek ñuy topp saabal comme tabarkàlla ci liggéey yu am solo yi ñuy taxawe moo xam ci wàllu yëm ci wàllu diina jeeg ak mboolem xeeti wëppa yam àndal xeeti émission yépp rek waaye nag lu jëm ci wàllu njàngum wolof ak tasaare ko ngir liggéeyale ko réew mi wassalaamu aleykum allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wallahu taala a'lam. jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal sunu borom sàmm la te fay la aw yiw te barkeel xam-xam bi mbokk yi doon teewlu saabal tomb kom yéen itam ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax woy leen di ànd ak saabal te woy leen di joxe seeni laaj ci limat googu ngeen dégg ci yëgle bi muy 76 662 34 02 bu ngeen ñu ci jokkee rek da ngeen mën a joxe seeni laaj dana yegsi ci sëñ bi sëñ Alioune Badara. kon ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon feggoo woon nag Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi kon yeneen jotaay ñu dikkaat ci ndem soob na yàlla jërë ngeen jëf. saabal tomb kom mooy am mbégte di leen gunge ci weeru koor wu tedd wii ak ay jotaay yu xam-xam yu ama am solo ngir dundandoo ki yéen weer wu sell wii alxamis june ginnaaw ndogu seen wëppaw laaj ak tontu ci diine Serigne Bara Gueye di ko séq ak boroom xam-xam bu mag muy Serigne Alioune Badara Ndiaye eskay saabal tomb kom yéenekaay bi jox léppam wolof moo leen di ñaanal koorub jàmm. Maktabatu Touba Bogo waa kër Serigne Fallou moo leen doon may seen waxtaanu koor